bismillah cay Macky Sall ak waa këram yi ne politique termine yéene kaa ne Moustapha Cissé Lo day waaw daal dinay songate waa APR de ñemewu ko parce que Moustapha Cissé Lo waaw nee na d'accord uma benn yoon nag ci dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko Moustapha Diakhaté de aha Cissé Lo ne waaw parce que man nag yoo ko daal moo ma gënal wàññi addition moo ma gënal kon soustraction el pistolero kon yamu ca ndaxte nee na APR ci boppam kon la ñu war a yeesalaat kon ay bànqaasam daal di koy renouveler parce que nag ba ñu ko taxawalee 2008 ba léegi ni ne président Macky Sall ci boppam moo jiite parti bi laa la wax dañoo war a renouveler APR loolay dëgg Moustapha Cissé Lo ci tribune yéene kaay kon yamu ca ndaxte nee na dëkk bi nag boo bëggee dégg dëkk bi miti na dëkk bi miti na la situation du pays est difficile dëkk bi daa miti waaw dama ne la ba ci réewu taax mbir mi kon tar na ba mel ni tiiraay bàmmee laa la wax mbir mi dafa miti fépp la mitee nag laa la wax njëkk yaa ngi ni la kon yokku na denrée de première nécessité yi waaw Moustapha Cissé Lo ci lu jëm nag ci wàllum fal maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop nee na d'accord uma ca tey d'accord uma ca ëllëg kon man nan laay nekkee candidat Mame Boye Diao ci exclusive yéene kaay waaw nee na man day d'accord uma ci tey te d'accord uma ci ëllëg laa la wax et puis loolee lan lañ koy dooyee xalaat la boo xam ne rafetul fal maire Ndakaaru waaw xalaat bu bon la de Mame Boye Diao ne te dellu te démocratie wu ginnaaw la bu ñu demee ba président war a fal maire bu Dakar aya bi ma ngi satala kurus Moustapha Cissé Lo ci yéene kaay gi ne xam nga xel sax da ko warul a xalaat quoi fal benn doomu aadama décret ne ko léegi nag ñii ñu fal yaa leen di jiite way samba tey man APR ak rapport yi lée Abdou Mbow ci exclusive yéene kaay ne man de dama bokk ca ña nga xam ne dañoo jàpp ne képp koo xam ne kon def nga lu defuwul daal ba rapport yi dal sa kaw dañoo war a yëkkati ay daan yu saf daal di koy lal sa ndodd ar di taali Abdou Mbow ne waaw parce que nag mënuñoo yëkkati ay teraanga jox la yëkkati ay ndomba tànk takal la askan wi def lu ni mel ba nuppi nag ngay jaawale sa poos ak poosu askan wi le di def ay manquement yoo xam ne yu garaaw a garaaw la ci suñu bopp banqaas yi la di institution yi loolee luy ndey Abdou Mbow ne képp koo xam ne nag maanaam rapport yi da la daan day waaw da ngaa war a tekki sa ndomba tànk laa la wax waroo xaar sax ñu yëkkati ay daan di ko lal sa ndodd da ngaa war a dem Moustapha Cissé Lo ci 24 heures ne dara lekk riba la rek lekk riba dong la du leneen les si ko yéene kaa ne Aminata Mbengue Ndiaye ak waa Haut Conseil ba day dootuñ ko defati de déedéet ñoom ñooñee nga xam ne dañu nekk d'accord nañ ci président daal di fal ab maire way samba waaye waa APR yekk nañu lu mel ni xamee Aminata Mbengue Ndiaye ñi moo àndal ca Haut Conseil ba muy Mame Boye Diao muy Moustapha Cissé Lo muy Abdou Mbow waaw dama ne la song nañu ndaw si de song nañu OFNAC de ak Petrotim tey pétrole be gaz ba ubbil libération yéeni kay nañu enquête bi nga xam ne nag waa OFNAC def nañ ko day waaw contrat yi nga xam ne nag moom lañ signé woon ci diggante Petrotim ak Petrosen wàllum tabalee de maanaam falsifié allahu akbar kenn nekkoon directeur général Petrosen day di Ibrahima Mbodj waaw da koo dëggal te ñaari jege ñaaleem nag ñoom ñoo def loolee ginnaaw ba mu taxalee kon Karim Wade laa la wax parce que nag bu ñu sukkandikoo ci OFNAC gi waaw contrat yii ñu signé diggante nguurug Sénégal gi Petrosen Petrotim dañu ko antidaté way samba lu am le premier ñu ne le 2 wala le 29 xaw ma nag lan moo tax ñu def loolee l'observateur ne Guy Marius Sagna day waaw juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay bis di 79 jours daal dina koy def nag ci kaso ba dundu yarawaan goo xam ne kon maar day tali dañu koo daal di ber ba ñuy denc kon Samba Surabaliya waaye lan moo tax ba jabaru Guy Marius Sagna nekkatul ne bis bu nekk la fay dem looloo jaaxal ñëpp te gis nga nag Guy Marius Sagna mi waaw boo sàgganee day danañ ko def comme ni ñu defoon Ousmane Sonko daal di koy dàq ci fonction publique bi fa muy liggéey maar day tali critique yéene kaay ne waaye Guy Marius Sagna ci di Ardo Gningue waaw moom day tey lañ ko yóbbu ci procureur lañu koy tuumaal mooy taal dëkk bi insurrection ndax Ardo daal danee na ñëpp wutale kon giri pale be ngir ñu génnee kon Guy Marius Sagna ci kaso bi loolay dëgg léegi ko yéene kaay ne kaay yi ànd ak Guy Marius Sagna ci ñoo lànk ji day waaw tey la ñuy déposé waat ab lettre ngir am nag ndigal di autorisation marche bi nga xam ne kon danañu ko amal nag àjjuma ji di ñëw te moo ni ca jamono jooju secrétaire d'État américain bi Mike Pompeo ci la solo yéene kaay waaw nee na Sénégal réew mu am démocratie la enquête yéene kaay ne américain yi day dugg si nañu ci réew mi doole de ak seen xaalis bi waaw si yeneen ci secteur u énergie de santé ak éducation fas yéene defal tam plateau technique médical lu Sénégal bi la ci hôpital yëpp Le Quotidien yéene kaay ne diggante Sénégal ak Amérique yi ñaari réew mburoog soow Robert Sagna ci Sud Quotidien waaw nee na Casamance day dëgg la guerre ba jeex na de waaye jàmm jëdeelu seegul de téetéet APS kay moo amul jàmm ubbil Direct News nañu directeur général ba day daal dinay porter plainte syndicaliste ba Bamba Kassé source aané xanaa xamoo ne APS waaw juróom benn fukk ak juróom ci ay millions lañ leen joxoon ci campagne présidentielle bii ñu génn way samba dama ne la directeur général bi Thierno Birahim Fall rek daal dinay laal juróomi millions ak genn wàllu yu tëgës lëf 5,7 millions francs way samba rédacteur en chef ba nag 735 000 waay coordonnateur ak secrétaire généraux yi APS waaw
waaw 850 000 mu waay dama ne la journaliste bu ne ak technicien waaw juróomi junni nga doon laal par bis ñëw laas te teewul président Macky Sall am na lu ko naqari de lool ci maanaam niñ koy ŋàññee ci wàllum communication Macky Sall mer na de Abdoulaye Diagne maire di kuréel gi njabooti étudiant ak élève yoo APR ci Vox Populi waaw nee na dafa am ay nit ñoo xam ne kon dañoo làqatu di préparer seen bopp jël ay banqaas yu nelaw di ay cellule dormante sànni ko ci biir APR di ñu ruube di ñu jaxase di nekk ci biir APR ñoom pungal yooyu Vox Populi ne Fatou Bintou Gueye day doomu Mame Matar Gueye ba waaw feeñ na de réew mi quotidien ne moom Bintou Gueye moomee convoqué nañ ko commissariat central waaye bàyyi mere na police bi lool léegi ko yéene kaa ne en tout cas réeru xale bi day réer bu doy waar la tribune yéene kaa ne Babacar Mbengue day fal nañ ko nag maire waaw moom maire Hann Bel-Air ndax la mu def nag ca wàllu wér-gu-yaram wàllu sport wàllu social ca goxam boobee di Hann Bel-Air Vox Populi ne Léna Sène day moom nag moo gagné raayu maire femme manager Léna Sène waaw Vox Populi ne ca Kédougou day waaw lu ëpp ñetti téeméer ak fanweeri millions 330 millions lañ ñu fa teg loxo de ay garab yu bon faux médicament maa la ko wax duwaan bee def lu nu mel de cey waa APR yi lée ak rapport yi waruñ di fàtte pétrole bi de Mame Boye Diao Abdou Mbow Moustapha Cissé Lo ak lu ñu wax ci rapport yi ak maire bu Ndakaaru bii buñ fàtte ne suul gaz du ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fii tere te Guy Marius Sagna daa war a dikkub Mike Pompeo secrétaire d'État bu Amérique ci Sénégal mbégte la ci koom-koom réew mi enquête ne juróomi déggoo jot nañ ko def diggante Sénégal ak États-Unis jëm ci wàllub énergie wàllub santé ak wàllub njàng meeg njàngale mi ci réew mi ba noppi américains yi nee nañu boole bu l'hôpital ci réew mi danañ ko ñongal ba jumtuwaay yi ci war yëpp am ca le quotidien ne diggante Sénégal ak États-Unis diggante gu ratax la maanaam déggoo gu yaatu moom seen diggante loolee tax ba Mike Pompeo ni lépp loo xam ne wàllub karange la Sénégal danañ ko ci wattu te américains yi danañ ko ci taxaw yéeglekaay bi ne ci lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi Ndakaaru ba Ndar Géej centrale électrique GTI bi ak kërub liggéeykaay yoo xam ne doomi Amérique yi ñoo ko moom lañ ko jébbal le soleil ne dikkub Mike Pompeo ci Ndakaaru ndam rek la ci réew mi jëlee ndax lu toll ci juróomi déggoo jot nañ koo xaatim ba noppi réewum Amérique ne dana jàppale réewum Sénégal ci lu jëm ci wàllu xeex terrorisme gi jaaba jonge ci pays réew Afrique yi le Fatou Bintou Gueye mi réeroon feeñ na waaye coow la ci am bëri na Vox Populi ni kaddu yi jib naan Fatou Bintou Gueye ci auberge ci la nekkoon ak faram lii moo merloo bu futtu Mame Matar Gueye vice président bu ONG Jamra ndaxte nee na kaddu yi nga xam ne ki yor kaddu police bi def na ko lii la xamul ana lan moo ko waral Mame Matar Gueye yamu ca ndaxte nee na mbir yi daal gaawtu ko yaatu lañ ci nemeku ba tax mu jot des ni am na lu nekk ca gannaaw génn gi Vox Populi ne police bu Sénégal ma ngay lëg ba téléphone ndaw si di Fatou Bintou Diop doom ci Mame Matar Gueye ba noppi déglu gi jëm ci mbir mi tey jii lañ koy wëyal réew mi quotidien ne Fatou Bintou Gueye commissariat central woolu na ko niki tey Les Échos ne coowal doomu Mame Matar Gueye Fatou Bintou Gueye kaddu yi ci police bu yëkkati ne ci auberge yi la nekkoon ak faram vice président bu ONG Jamra bëgg ko dégg ba tax mu ne kaddu yooyu métti na ko ba fu métti yam ba noppi dal ci kaw porte parole bu police bu Sénégal Les Échos ne Fatou Bintou Gueye tey ji lañ ko wóolu ci kanamu enquête kat yi ngir wéyal déglu gi laas ne mbirub Lamine Koyta mooy dawal ko tub moto Jakarta bu ñu faatoon ca Fatick procureur bi ne dana ci ubbi information judiciaire L'Observateur ne Guy Marius Sagna lànkkat bi ñu tëj ci kaso bi booboog léegi def na juróom-ñaari fukki fan ak juróom-ñeent maanaam lu jege ñetti weer te moom Guy Marius Sagna dañu ko ber te fañ ko ber def katu musiba yi lañu fay yóbbu yéeglekaay bi ne moom Guy Marius Sagna boo mooyulee danañ ko dàq ci fonction publique bi ci réew mi La Tribune ne Moustapha Cissé Lo jël nay xeer jóor ko ay farandoom dalee ko ci APR mbiru Moustapha Diakhaté ak réew mi na muy doxee moom Moustapha Cissé Lo bàyyiwul dara Les Échos ne xeeri kay ci ki mu dal dëgg mooy Aminata Mbengue Ndiaye njiitu au conseil des collectivités territoriales ginnaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fi ngir samp set gu yees mairie bu Ndakaaru yéeglekaay bi ne bi la xalaatu Aminata Mbengue Ndiaye Mamadou Ndoye Abdou Mbow Mame Boye Diao ak Moustapha Cissé Lo ànduñ ci maanaam ci ko gàttal dañoo jël lépp taxañ ko sànni ci seen wi Mame Boye Diao njiital domaine ni xalaat googee baaxul rax ci dolli dellu ci gannaaw lu jëm ci wàllu démocratie ci Sénégal ak démocratie réew fi mu toll Abdou Mbow mi nekkoon ganug Mamadou Ibra Kane ci journée du dimanche ni Aminata Mbengue Ndiaye xalaatam la joxe te nag loolee engagé wuñu tey engagé wuñu ëllëg ganug Mamadou Ibra Kane bi yamu ca ndaxte nee na lii nag mën na doon recul démocratique ci Sénégal waaye nag dàqul waxtaan gu yaatu ñu sumb ko ci ngir déggoo mën ci am njiitu GRPC Robert Sagna la ñu fekk ci xëdu bu njëkk Sud Quotidien ni guerre amatul ca Casamance waaye nag jàmm kenn mënul kitaab bu ne am na fa sax fa dàkk te nag jéego yi foofee lañ ko war a baral ngir jàmm sonal askanu Casamance Libération ne contrat yi nga xam ne signé nañ ko diggante Petrotim ak Petrosen contrat yooyu yëpp dara baaxu ci maanaam signature yi daan koo falsifié Sud Quotidien week-end gu ñu gën ci Sénégal week-end la boo xam ne week-end bu tàng jër la ndax juróom-ñaari kër yemook fanweeru néeg ñoo lakk ba defi doom yëglekaay bi ne loolee ci Jurbel la xewe ca Mbuur itam lépp fukki gaal ñoo tàkk jëppet ba def doom ñu bàkku jëm ci làmb ji wax ci jàkkaarloo Siteu ak Papa Sow juróomi fan
fan ci weeru avril lañ koy sëgg bëre ca arène nationale en direct lay doon ci ITV ak ci iRadio fàtte xaju fi yëglekaay bi ne gile combat jar naa tiit ndax Siteu combat bi combat dekkim na ci lamb ji Papa Sow tam kenn du moom ndax ci danger dëgg la nekk ginnaaw dàkkam ca Fass yëglekaay bi ne gile jàkkaarloo gu rëy lay doon ndax kenn du bëgg a daanu te ku nekk ci ñoom ñaar bëgg nga suqaliku ci lamb gi ci réew mi li am ci réew mi ci Richard Toll réew mi quotidien moo nu ko xëy xamal yëglekaay bi ne ab talibé moo doon xëy ak benn waay ci Richard Toll waa ji jël paako jam ko mu dee ci saasi da ngay seet loolu rek. jërë ngeen jëf activiste bu mag bi ñu désactivé di Guy Marius Sagna l'Observateur xëy na ko activé ci xëtam mu njëkk ubbil yéenekaay bi li mu ñu njëkk a wax mooy borom FRAPP France Dégage di Guy Marius Sagna def na ca kaso ba juróom-ñaar fukki fan ak juróom-ñeent maanaam ñaari weer ak lu teg ma nga ca camp pénal ma nga ñu isolé ber ko fa ñuy ber def kati ñaawteef yu mag yi secteur ba ñuy denc kayit ya fa la ñu ko denc Ben Taleb Sow di chargé recrutement ak déploiement bu FRAPP France Dégage di wax waa l'Observateur ni nga xam ne noone la Guy Marius Sagna nekkee ca kaso ba jabaram ji ko daan seeti ca kaso ba li waral bàyyi tànkam wàññeeku fa l'Observateur mi ngi ñu koy wax xamal nañu ne moom Guy Marius Sagna bu deful ndànk dinañu ko raje ci fonction publique ci pexe yooyu ci la nguur gi nekk Mame Matar Gueye vice président bu ONC Jamra moo nekk ci xët mu njëkku Les Échos moom ak doomam ju jigéen ju ñu ne dafa réeroon journal bi gis ne réer googee ñu ne xale bu jigéen bi da koo réeroon am nag lees waxul gu ci am ne waa police nee nañu ci benn auberge la nekkoon moo ko faram Vox Populi nañu loolee waa police wax miti na ba fa kanamu yàlla kii di Mame Matar Gueye ne jàpp na ne waa police ak seen déclaration bi ñu def ak ni ci gaawtoo ñàkkulu ci am journal bi dolli ñi ci ne téléphone xale bu jigéen bi moom la waa police nekk di xool jamono ji xale bu jigéen bi enquêteurs yi dinañu ko auditionné waat tey ji grand place dañu ci xëtamu njëkk doomi Mame Matar Gueye ju jigéen ju ñu dafa réeroon ba ko doon wër ca faram la nekkoon ñoo ngi woon ci auberge bu nekk fii ci dëkk bi l'Observateur xamal ñu ne moom xale bu jigéen bi convoqué waan nañu ko tey ji ca police faram yu ñu ne ca moom la nekkoon yéenekaay bi nee nañu moom it sa mën nañu ko dégloo kii di Mame Matar Gueye l'Observateur nañu béggul dara ci waa police ak ni ñu waxee ci mbir yi keneen ku béggul ci mbir mu ñu koy def la yéenekaay nee nañu moo di président Macky Sall keroog samedi bi muy def pose première pierre bu maison des transporteurs tontu na fa ay bañam yi ngàññi communication ak di soppi ay kàddoom laas nañu mayu leen dara moom présidente au conseil collectivité territorialité di Aminata Mbengue Ndiaye lise ko nee nañu gars yi APR yi mayuñu ko dara kii di Moustapha Cissé Lo di Abdou Mbow ba ci Mame Boye Diao di ay responsable APR ànduñu ci waxi statut spécial ca mairie bu Ndakaaru Sud Quotidien nañu Moustapha Cissé Lo nee na di fal maire de Dakar ak décret présidentiel loolee xel xalaatu ko La Tribune nañu moom Cissé Lo wax na ci dàq gi ñu dàq Moustapha Diakhaté ci APR nee na àndu ci te ñu ko def teguñu ko feneen di ci Sud Quotidien ñu seeti fa keneen di Robert Sagna mi xëy di wax ci leneen di mbiri Casamance moom mi coordonnateur groupe de réflexion pour la paix en Casamance wax na ci yéen kaay bi ne guerre bi jeex na ca Casamance waaye jàmm amagu fa jëflante bu yaatu Le Quotidien nee nañu mu am ci diggante Amérique ak Sénégal secrétaire d'État bu Amérique di Michael Pompeo moo ko féddali ci ngan gi muy amal ci réew mi xam la ne soldaar yi Amérique yi ci réew mi dañu leen fi bàyyi lu jëm ci autoroute Dakar Ndar bi centrale électrique GTI bi ak yeneen projet dénk nañu ko ay entreprise yu fekk baax réewum Amérique enquête dina kay nañu américains yi dellu si nañu ci réew mi ak doole fas nañu yéene dugal seen loxo bu baax a baax ci wàllum énergie wàllum wér-gu-yaram mi ak wàllum njàng meek njàngale mi hôpital yi ci réew mi yépp la ñu bëgg a taxaw li tax ba américains yi sawar ci mbojum Sénégal Michael Pompeo secrétaire d'État américain mi ngi koy wax ci Soleil national nee na réewum Sénégal démocratie bi dafay dund bu baax a baax Sadio Mané ak lu baax li mu def keroog samedi yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko stade yéenekaay nañu ginnaaw ab diir bu mu toog footballu ko moom Sadio Mané ndax gaañu keroog samedi dafa dellu si rek wane boppam ab équipe am di Liverpool moo gagné max ba benn bit moo am ca max ba te moom Sadio Mané moo ko dugal record yéenekaay nañu bit boobee mu dugal keroog samedi mooy téeméeri lu bit ba mu dugal ci Angleterre ba mu fa tàmbalee football ak léegi journal bi gis ne Sadio ma ngay gën a jañax Liverpool muy gën di jege titre bu champion d'Angleterre. ci déglu dalee nag jàmm xeex bi jeex na fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Casamance wante nag loolu taxul jàmm dellu si foofu nga xam ne nag moom mooy ci biir gox boobu ki xam le li ni mel na moom mooy Robert Sagna moom mi nga xam ne nag moom moo jiite groupe de réflexion pour la paix en Casamance moom daal di ne xam ne daal ne fu mu nekk ni nag am na yaakaar gu rëy te nag gëm na ne jàmm dina dellu si waat foofu nga xam ne nag moom mooy ci biir Casamance wante nag loolu laata muy am foog nag ay waxtaan yu yaatu ñu daal di koy amal waxtaan yoo xam ne dafay jóge ci nguur gi dem nag ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo daal di jóge seeni gox daw ci yeneen gox yi ndax fitna yi nga xam ne nag moom moo fa amoon ñooñu faw ñu xool nu ñuy def ba ñu dellu si waat ci seen biir diwaan ñu desandi ak culikay bii di si quotidien ndaxte ma ngay ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Cissé Lo daal dina koy fësal ba mu nekkee ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM moom mi nekk premier vice président ci assemblée nationale daal dina xam ne nag ne fu mu nekk nii la ñuy laam-laame fan yi yëpp di wax daal ne léegi maire bu Dakar dañu ko fas yéene nag tabb daal di koy jaaral
jaarale ci ab décret présidentiel moom nag li ni mel daal di ne xam ne daal ne àndu ci tey àndu ci ëllëg moom moomu di Moustapha Cissé Lo autolikaay bi di Tribune tamit ma nga ñuy jottali ay kàddoom ndaxte lu weesu nag jafe-jafe yu tar yi nga xam ne askanu réewum Sénégal ñoo ngi koy jànkonteel ak dundu gu seer geeg lépp lu jublu ci wàllu njëgu courant nga ñu yokk moom moomu di Moustapha Cissé Lo daal di ne yéey yaa bi tamit jëmale ko ci biir parti bi di APR mu daal di xamle ne ba ñu ko sosee ba léegi nag kii nga xam ne moom mooy Macky Sall moom moo ko jiitee te depuis lors nag amul benn renouvellement boo xam ne nag daal di dañu koy def nag ci instance yi bokk ci biir APR loolu sax moom moo tax ba moom di Moustapha Cissé Lo gis na ne nag jot na ngir ñu daal di yeesalaat seen parti boobu te loolu sax day gën a dëggal nag parti bi fi ci mim réew xibaar bu neex a ngi nii culikaay bii di Dakar Times moom la daal di xëyee mi ngi ñi xamal ne suñu maytulee nag njógu courant bi daal dina wàññeeku bu baax a baax loolu moom li ko waral moom mooy ne njiitu réew mi fexe na nag ba daal di mobiliser koppar gu toll ci 204 milliards goo xam ne nag dinañu ko financer ngir daal di fi tabax benn centrale à gaz projet boobu nag la muy wundu moom mooy ne dina wàññe njógu courant bi xibaar bi ni mel nag kii di Mike Pompeo nekk secrétaire d'état américain moom moo ko daal di fësal ba muy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi moom ak joriñ ji di Amadou Ba moom moomu sax di Mike Pompeo culikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne daal dinay jukki tamit jëmale ci wàllu démocratie bu ñu nemmeeku nag fii ci biir Sénégal mu gis nag ne nekk na ab démocratie ba mucc ayib ñu wax nag ci enquête yi nga xam ne waa OFNAC def nañu ko jëmale ko ci contrat yi ñu xaatim ci wàllu Petro-Tim ak tamit Petrosen suñu naataangoo yu culikaay bi di Libération nag ñu ngi ñuy xamal ne contrat yooyu nekk te am na luñ ci luubal maanaam daal yi ci bëri benn baaxu ci te bu ñu sukkandikoo nag ci rapport yi nga xam ne moom la waa OFNAC daal di fësal ñoom dañu ngi cee joxoñ baaraamu tuuma Karim Wade ak ki nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Mbodj nekk ancien directeur général bu Petrosen Ardo Ñing te mu bokk ci mouvement ñoo lànk fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Tivaouane moom de dañu ko teg loxo nag ajuma gi weesu fa li nga xam ne nag moom mooy ci Tivaouane ndaxte dafa daal di fësaloon nag ci wàllu internet nee na Sénégalais yëpp dem nag toogaanu ñaxtu ci kanamu grille palais présidentiel ngir rek ñu bàyyi ki nga xam ne nag moom mooy Guy Marius Sagna tey ji culikaay bii di critique mi ngi ñu xamal ne Ardo Ñing moomu nag dinañu ko déféré ci kanamu procureur lu bees am na nag ginnaaw faatu bakken kii di Lamine Koita muy jakartamen boobu nga xam ne nag dañuy lam-lame ni waa police dañu ko yóbbu ba géej daal di koy dóor ba sama jëntal ga mu ñàkk bakkenam culikaay bii di L'As mi ngi ñu xamal ne procureur bu Fatick moom daal dina xamle ne dinañu ubbi ab information judiciaire maanaam daal gën a def ab l'enquête jëmale ko nag ci wàllu gi ni mel ndaxte ñoom ginnaaw ay gëstu yoo xam ne nag gendarmerie daf koo def la ñu nemmeeku moom mooy daal ne am na yenn ci ay témoignages yoo xam ne dafay dugal nag ñi nga xam ne de ñoom ñooy waa police culikaay bii di L'As ñu xamal ne njabootu Lamine Koita ñoom ñi nga xam ne nag bu yàgg la ñu daal di fësal seen kàddu di wax nag ne seen doom boobu daal dañu ko dóor ba mu ñàkk bakkanam tey jii nag kon am nañu yaakaar ni dinañu indi ay leeral nag jëmale ko ci wàll gi ni mel fa li nga xam ne nag moom mooy ca APS dara doxatu fa la ko waral moom mooy directeur général bi di Thierno Birahim Fall moom nag dafa yóbbu ci kanamu yoon ñetti liggéeykat ya fa nekk culikaay bi di Direct News ne la ca gën a yéeme moom mooy ne kii di Bamba Kassé moom mi nga xam ne nag moom moo jiite kuréel bi ëmb web taskatu xibaar yi di Sampix ak tamit yaay Fatou Diagne Mbaye ak tamit yaay Fatou Diop ñoom ñaar ñëpp di liggéeyee foofu nga xam ne nag moom mooy ca APS moom moomu nag di Thierno Birahim Fall yóbbu na leen nag ci kanamu yoon nga xam ne daal ne dafa am ay njuuj njaaj yoo xam ne dañu ko def ci ay koppar yu ñu joxoon nag waa APS culikaay bii di Direct News mi ngi ñuy fàttali ne laata loolu ñaari soxna yooyu ñoom it yóbbu woon nañu nag seen directeur général ci kanamu yoon ba sax ñu joxoon ko ab convocation mu lànk kaara nag ne lu ci wuyu ji ba mu amoon ay éléments yu ñëwoon ca APS sax ngir jëlee ko fa daal di koy yóbbu ñu wax nag ak culikaay bii di Vox Populi ak 24 heures ci doomu Mame Mactar Gueye di Fatou Bintou Gueye mi nga xam ne nag dafa réer mër ci diiru benn fan wante nag mujjee nañu kaa gis wante la gën a yéeme ca mbir ya moom mooy daal ne ñi ngi xamle ci biir culikaay bii di 24 heures ne lieutenant Ndiasse Dioum bu police moom la mu dénkaane daal moom mooy ne xale bu jigéen boobu réerul woon moom kay dafa fàqoon dem ci ab auberge wante kàddu yooyu nga xam ne nag moom la lieutenant bi daal di fësal neexul dara waaye ki nga xam ne moom mooy Mame Mactar Gueye ndaxte moom la mu gëm moom mooy daal ne moom dañu koy jéem a fexeel di ko jaarale nag ci doomam ndaxte la ñu wax noonu yëpp jëmale ko ci doomam bii di Fatou Bintou dara nekku ci dëgg jeexale ko nag ak combat gi ñuy xaar ci diggante Siteu ak Papa Sow culikaay bii di sunu lamb yi ñi xamal ne ci juróomi fan ci weeru avril lañu ko jàpp mu nar a nekk nag combat bu metti ci ñaari mbër yi wante surtout ci ki nga xam ne nag moom mooy Papa Sow ndaxte nag combat bi danger la ci moom nag ndaxte ba mu jógee ci Fass yàggul bu si amuleen ndam rek mun nañu wax nag ne écurie bu bees tax bi nga xam ne nag moom la taxawal dina xaw a nësër kon li am ba des daal ci wàllu combat boobu moom mooy ci diggante ñaari mbër yooyu ku ci nekk diñ ci def sa kéemtalaay kattan